Sénégal, jarnalen, magalnalen, dilen jox sen waccu way. Depuis dembu nak, ay Sénégalais, plus particulièrement patriotes, ñu ngi nakarlu lan motax jëmbu jojir Cheikh Mbacké Gadiaga ak ñaaxarñ lo demone feulé ci France. Ñu upp yaakar na ci délégation président bi lañu bokkon té amana sax démé wul doon waye bala ñu leen di duggal ci léral yi kay leen ñu and ngeen dégglu kan moy Cheikh Mbacké Gadiaga après ñu ñëwaat jakkar askan bi Aji Sarr dal Ousmane Sonko da ko ñam ñamaat ko ñamatiko lepp lu xamanteni Ousmane Sonko wax nako day fet taxaw na fi ñëpp diko dégg Cheikh Mbacké défal wax ñi non lool lay wax parce que katch kat la do ko neub fen kat la gannaaw ba ngeen deglo kaddu yi jëm ji moy Cheikh Mbacké Gadiaga est-ce que yeen sénégalais yi plus particulièrement yeen patriote yi est-ce que sen xel mën na nang doomé xaj gi nga xamné dembu amul lum fi yekul sayidina Ousmane Sonko mu sellmi est-ce que ki président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinako djel diko dougal ci ab délégation waxuma la di andak mom ba sénégalais di ci mer ku ci nek nak na nga use touti sa xel nga xalat lolou moy ben ñaaral bi ci top moy ka len ñu and ngeen deglu aka borom faramaren musique ñaaxarañ lo après ñu ñëwaat aka from faramaren musique la snap du président merci beaucoup ki moy ñaaxariñ do kenn doot leen ko présenter mo gëna ñak jom ci li yalla bind ci kaw suuf kenn wowuko andul ak délégation présidence de la république du sénégal encore une fois na lèr mom ak cheikh mbacké gadiaga ño daggal seen bop seen ay billet ño demal seen bop france ño jëlal seen bop hôtel téla yewu ca fajar dem pointé ki yor téléphone di filmer luko way meunal ken meunul ko dara ba taxna su ngeen gisee ñom ñu continuer di am yenn information yi ba tay dafa fekk ne même consulat yi même ambassade yi consul ya fa nek ay consul Macky Sall lañ ambassadeur yi ay ambassadeuru Macky Sall lañ ba tay ji may wax ak yeen amul ci benn consulat wala ci benn ambassade bo xamne gouvernement bu bes bi djel na ay nit samp fofu li moy indi problème bi ba taxna yeen sénégalais bu len nangou kou len manipuler Cheikh Mbacké Gadiaga ab domé haram la chasseur de prime la top loolu ay intérêt ña xarañ lo ab al topé la dafa juddou lank né mom du liggéey dafa fasiyéné di dund ci ñak doomu adamay babamuy dé wa sa way li lu ci way mën bu len nangou kou len manipuler gis nga nguru Bassirou Diomaye Diakhar Faye gi bis bu ci amé naré am ay al topé wallahi ñun ci suñu bop ñoy taxaw defante ko ak ñom parce que nak yabu ñu ñu gay jup jubal jubanti ka la ñu focus ci liguey rew bi bu len parasite yi di tardel parce que ñom ci sen bop xam nañu sen nguur jeexna yu yendok jam